allo ma ni duma la déglu amoo lenn loo may wax gis nga man duma liggéey nit di ko fowe wala keneen di ko jariñoo j'ai bataillé dur pour en arriver là xam lan laa bëgg nga xam ko pour muy leer je te donne jusqu'à ce soir boo ma joxul virement bi tu verras de quel bois je me chauffe lu leer laa la wax man ni dégluwuma la j'en ai fini. maa ngi mel ni seet sama dem bii bëgguma si dara tous bëgguma ko si yow daal nii rek doo changer jàng moom bëggoo ko jànk sama vacances yi nga jël nii mettre ko en attente pour lan la ah sama sortie yu neex yi ma nekkee woon si dëkk bi Bali resto plage ah yooyu moo ma nar a manqué instant bii nii nga ñëw di ma jël si quoi oh. li nga vacances yëpp doyu la c'est l'heure d'aller à l'école man moom bi lenn rek laa yàkkamti àgg ba gis sama bébé Khalil. ndeysaan xeetu góor ci boppam moo la neex waaye man moom duma ko yàq fenn yooyu su ma demee na woon fa woon duma ko yàq benn yoon damay delloo boom ci mboy ba xam nga samay affaire jom zéro. Oui, c'est ça. On y va. Ah oui, nous donne. Oh. naka ma dangaa pare nii mooy. tu vas trop me manquer. defal nga sa bagage ba pare. waaw defar naa ko ba pare instant bi dama góob mais tu me manques déjà. lan moo la dese. bon j'ai rangé presque tous mes bagages hein. Juste que sama daal yi moo ci des. tey aw ma sax fu ma ko def sac bi yëpp a fees. ni nga yàggee bëgg àddina. yaay sama yaay noonu. yow looy dem mel ni kuy dëkk xanaa demoo campus. yeewul ay quelques bagages rek. parce que chaque week-end bëgg naa la fi gis. waaye Khalil sa papa appartement bi mu la jëlal daaw ba ren mësuma cee ànd mais nag mënuma tegg ay jëfam ak ay waxam mais ngal la boo demee xal ci appartement boobu na nga xam lu la fa yóbbu privilège boobu nga am na sa ay morom yu baree amuñu ko la preuve bu ñu nekkee campus dañuy rang ci resto yi ba sonn des fois sax njëgu ticket da leen di tëx benn néeg bu ndaw lu mat fukki waxambaane ñoo koy bokk te yow loolu fekku la ci sa papa dalaa dugal ci appartement di ko fay chaque fin du mois comprendre nga kon nag appartement boobu lu dul jàng ak noppalu santuma la ko te bu ko uutaleeg sa kër baay bii dégg nga baax li ma la wax. kër gi léegi daa am imam. yaay qu'est-ce qui se passe ba nga nii toog nii di ma ko bokk quoi lan la nii ngay def ba paa bi dégg ko jël appartement bi nangu ko ma dem fan université di fa loger xalaatuma loolu sinon damay bàyyi jàng ñëw toog fii ci kër gi yow war nga wax loolu tu me connais bien. góorgóorlu bu baax a baax xam la fa yóbbu xam la nga xaman ak après sax yow toutes les week-ends damaa bëgg nga def li gis. yaay loolu week-end moom. mën naa bu tëbal benn week-end. mën naa nekk
waaw baax na dégg naa la sa papa yi noonu ci bunt bi demal nga tàggu ko dégg naa la yàlla. Ah, je me prête à partir ma ne naa ñëwoon tàggu la. pare nga. Oui. Khalil li ma la waxoon daaw rek laa lay waxaat ren bi nga amee bac dama la waxoon ni il y a des gens qui disent que le bac c'est le brevet d'aptitude au chômage mais dama la waxoon yow ni la pour moi le bac c'est le brevet d'aptitude à la réussite santuma la lenn lu dul jàng lu dul diplôme yi ñu la laaj nga indil ñu ko yaa ngi sa 2e année à l'université te li ma lay laaj mooy jom ak ngor ak fulla ak fayda ak assiduité mais regarde autour de toi am na sa moroom yu bari yoo xamante ni bii li nga am bëgg nañ ko am regarde l'opulence dont tu vis am na say moroom yoo xam ne amuñu ko kon boo amee yenn possibilités yi da nga koy respecter fonk ko nga jël sa objectif yëpp def ko vers la réussite nga maytul ma àndandoo yu bon maytul ma ñi nga xam ne amuñu benn objectivité te bul fàtte une jeunesse n'importe laquelle c'est l'avenir d'une nation mais un fils n'importe lequel c'est l'avenir d'une famille et moi et ta maman nous portons notre espoir sur toi. laay école ubbi na de. ah je sais léegi nag. li ma la waxoon nag. loolu waxoon. inscription ak argent de poche. ak argent de poche. ñu tax nga nekk dóor kat. pourquoi boo soxlaa xaalis danga may neexal di ree def genre bu ma la waree yónni nga teyal bu ma la waree ataayaloo nga ne ma da ngay jàng xam nga boo ma nee da ngay jàng man mun ma ci dara boo ma nee sama yëre tilim na nga ne ma da ngay jàng léegi boo soxlaa xaalis ñëw toog fii di ree di def genre mais li nga doon bañ yëpp di nga ko def tey balaa ngay jot sa xaalis bon pour dire vrai fàttewu ma woon école demee da nga war a dem ak li ci war yëpp c'est juste que dama lay dolli tuuti rek pour wax la ni fa nga jëm man fa laa nekkoon te li tax ma jóge fa mën naa ni 60% yi yow yaa tax wala 70% parce que bëgguma nga ñàkk dara bëgguma ngay génn fenn di ñaan wala ngay tàllal loxo wala nit di xam sa soxla te bu ma nekkoon université ba heure bi yu bari dafay metti parce que boo fa nekkee jàng rek ngay tal kër gi bu boobaa dina metti trop ma préféré bàyyi jàng bi génn dem ñafe ji ñàkkante ji wuti lu ma am pour def ci kër gi surtout pour def ci yow xam nga lu tax parce que xale nga man maay mag te sa avenir mi ngi sa kanam te il faut ma jàppale la te xam naa ni jàng bi fi nga ko teg kon li ma bëgg rek mooy booy demee nga xam fi nga jëm xam aussi fi nga jóge xam li nga bàyyi sa ginnaaw parce que jigéen nga ëllëg war nga am jëkkër am ay doom boo demee nga concentré wu ci sa njàng bul xuloo bul am xarit bul dugg lu sa yoon newul amal fulla am fayda comme ni nga ko amee fii ci kër gi comme nit ñi yaree xarit nag mënul ñàkk mais priorité bi mooy étude yi. Pa, tu m'as inculqué de très bonnes valeurs un tel enseigne que fépp fu ma mën a nekk je vais l'appliquer et comme tu l'as si bien dit je loge même pas à l'université et je suis dans de très bonnes conditions raison de plus lu ma mën pour jàng lu ma mën pour def ko pour nga kontaan ci sama jàng
je vais le faire Inch'Allah rabbi. D'accord si tu me rassures rek alhamdulilah. gis nga soo gisee lu tax bàyyiwuma la nga loger au campus c'est parce que dama bëgg nga gën a mën a concentré wu nga gën a mën am temps d'étude nekk ci sa jàng ba nga xamante ni bii lépp loo jublu rek di nga ko daan loolu moo tax ma wutal la appartement nga loger fa mais nag j'attends des résultats. Rassure-toi Inch'Allah. D'accord allez kon mën nga dem. Hey, arrange ta cravate. Merci beaucoup. Ça fait partie des bonnes manières. Merci beaucoup. Khalil, tala sa wax ma ñaanal la. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. te wuyu ma fépp foo mën a nekk na julli ak ñaan nekk sa arme. Inch'Allah. Ce qui veut dire que n'oublie pas les 5 prières. Mais pas. Instant bi université déplacement yi c'est un peu dur et frais de taxi aussi c'est très cher est-ce que mën naa jël oto bi ma yóbbu ko. Non oto bi moom bàyyi ko fi déjà yow tu conduis pas très bien tu n'as pas encore la main. La circulation est très dense dans ce pays te accident yi dafa bëri jëlal taxi nga dem jàngi tranquillement vas-y. Ok merci. yedduma la nag parce que xam naa ki nga doon mais dama lay dolli parce que fee lu nekk ngi fa li la ciy génne rek mooy éducation li la ciy génne rek mooy gëm sa bopp li la ciy génne mooy nga xam fi nga jóge xam fa nga jëm xam la ngay fekk ji te xam naa ni loolu yëpp xam nga ko dama bëgg rek nga gën a góorgóorlu. Tonton Kwame. waaw da ngaa kii nii lan la. lan ak lan nga ma laaj. sa argent de poche inscription bi aussi mi ngi ci c'est bon loo manqué woo ma ñaan loowuma la kenn ab loowuma la kenn am loowuma la xarit aussi jàng moo la yóbbu defal ma loolu dégg nga. Merci beaucoup kontaan naa trop taxawoo nga ma fi ma sama yaay waroon taxawoo ak sama papa bëggoo ma manqué dara chaque jour si lu ma neex ngay dox te incha allah li nga wax yëpp dégg naa ko dinaa ko def. boo ko deful xam te dama bëgg sa lii nga dindi ko sa tent yi dégg nga naturel c'est bon jàngale yóbbu demal nga jàngi boo waree létt woo ma jox la c'est bon sûr. waaw. waaw mais Momo ci suba ba léegi yaa ngi sa téléphone bi ci loo nekk. booy man de maa ngi si groupe classe bi. waa Papis déglu saa yi takkati na rajo yi de moom day wax rek ci Molière. booy Momo bul ma dugalati sa affaire yi de bul daggati sama travail ci affaire u féeg yi nii. wusub mais non booy bul ma ko defati. kii dama ko bañ à telle enseigne que xaw ma sax nu mu tudd. soof de booy vrai nooy boole dugg ci classe bi weesh weesh. mais saa yi dugg si na de. waaw mais ji. Fall ci loo nekk. dëgg naa la bàyyi. kul ni bàyyi. waaw lu mu teg nii moom. ci dafa yaa la booy. non bàyyi ajul loolu. yow daal vacances. yow vac daal yaa ngi say business quoi yow say concert. non bi ma loolu. amuma woon benn jot en plus programme bi xam nga ñoo ma xawoon tànn ci benn instant. booy dama la nam may ma dara baay. doom bàyyi ma dalu tuuti. benn instant sax jàmm dara rek. non bul ma waaxu waay booy. fils joxe loolu. defal loolu. waaye te téye leen ko raw xale la noobu ate pas seeni maximum son minimum ëpp histoire mel ni monument pour nga fay sal foo nga fay ma ni ate pas kenn xamul la nga bëgg teg boom dama job bi war def doom tegu bi tegu si doon sa war a baax
boy li laa namoon ci yow billahi. Boy da nga mën nag. saa fu ma fekk rek sama travail bu leen ko yàq dégg ngeen. yow soof yow kañ nga daan liggéey ba heure bii sax. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Ouais, dama ñëwoon pour wax ni kii je veux arrêter le travail parce que ubbi nañ université ma war a dem jàngi du coup ma ñëw pour nga jox ma xaalis bi ma fi liggéey 3 mois. 3 mois moom laa la amee yow loo fi liggéey 3 mois. Pardon. waaw xaalisu 3 mois bu ma la fay yoruma ko yow munoo togg munoo bale munoo raxas yow dara munoo ko. yow foo jaar ba jàll rek man ma jaaraat fa nga naan 3 mois yow kay yaa ma war a fay yow mii yaa ma war a fay yow ànd sax munoo koo boyal munoo boyal yow këriñ ba mu boy nga sotti ko ci ànd xamoo sax ni ñuy suuree yow xamoo dara. ami siki asellani de mi nanaani ko kalɗa xaaltukat yi yoroo xaalis boo ma fay. déedéet. Et pourtant j'ai travaillé pour toi je t'ai pas fait mes services de j'ai travaillé. ba nga xamee ni mënuma boyal def ko ci ànd lu tax ne ma bàyyi depuis le premier mois mais tu as consommé mes services ba tey. Écoute Tata man j'ai laissé mes parents ok j'ai fait 3 mois ici alors que mes amis ils sont partis chez eux et ont passé leurs vacances avec leur famille te loolu je me suis privée de ça. sama yoon nekku ci. Et tu t'attends à ce que je croise les bras et te dire ok Tata tu me payes mon. mais xoolal dimbale ma yow. nga mel ne tubaab bu dof nii yéen mun leen a bàyyi si yéen lan la yow sa ndey di nit ku ñuul sa baay di nit ku ñuul nga bëgg a doon tubaab bi ci yéen étudiants yi yéen ba jàmm la. waa Leila yow tey la moo tax nga seetaan maa ngi liggéey kër nga toog ne yow sa kay naan dangay jàng. suba damay jàngi. lay jàngi fan. université xanaa. waaye doo ma dimbalee école bu ñu waxee nga naan université mënoo maa may jàng université. yéen université la ngeen fa nekkee farantu. sànni xale góor am na ñu naan sax da ngeen di cagat université. c'est pas la première fois et je sais que ça sera pas la dernière fois may dégg lii tout le temps nag damay dégg ñu naan université dañuy cagatu dañ fay taxawaalu alors que ñu jàng moo ñu fa yóbbu yow nag dama lay comprendre parce que toogoo ba fóot bale raxas rek ka fi nekkee man nag foog nga xam dara boo gisee ñu egg université dañoo rayante ba am suñu bac. kon du caaxaan mooy tax a jóg dañoo engagé wu te maa ngi sama 2e année maa doon sama magu bopp université ba tey ji may wax ak yow kon du yow lii moom mooy tax a génn ci samay problème comprendre nga. yow ne tôt tard si man ngay li may def ni si ngay mujj dangay bàyyi toog ci kër gi. nañ ci dem. xam nga lu ma la yëgal 30 000 francs laa lay jox 3 mois nga wax weer bu ne 10 000 francs ndax sama omo yàqu na sama ceeb yàqu na sama diwlin yàqu na yaa ngi may dégg. te sa ndey ak sa baay nag war nañ maa gërëm ndax lii ma def ci yow leer na ma ne mënoo koo woon ko dégg nga li ma la wax. rombal ni ñu dem ma jox sa 30 000. danga may déglu ba pare. du ma la déglu yaa may déglu rombal ni ñu dem ma jox sa 30 000. man maa demut. yow yaa demut sans cœur et sans pitié. man dama ñàkk genre mes parents n'ont pas d'argent loolu moo tax ma ñëw fii pour payer mon inscription payer mes fournitures ma am lu may lekk su ma demee université et toi tu te permets de prendre mes services durant 3 mois et là tu me dis que mënoo togg ñànkatang soom bi ak c'est quoi ça. étudiants yi jaaxal nañ ma. gis nga sa jikko ji nga mel ak sa yi ngay def foo dem xaw ma étudiant nga xaw ma loo doon loolu da nga wax waaye foo dem dinañ la dàq simple loo teeyoo wax ji daa bëri danga maa fekk ci yoon. fekk ma ci salle ma jox 30 000 boo ko bëggul nag yaa xam doy na jox ma sama xaalis. mais sérieusement cette femme elle est sans cœur et sans pitié me voilà sans vacances et sans argent léegi man lan laay def pour payer mon inscription.
lan laay def pour acheter mes fournitures man nan laay jàngee qu'est-ce que je vais manger à l'université yàgg nañ ma wax ni ñii baaxuñu mais je viens d'avoir la preuve et je n'y peux rien mënuma koo forcer 30 000 francs c'est peu. yow yaa toog nii. non dama doon kii nii. dama doon lan. dama doon kii quoi. yow booy lii nga doon ci moon toog ak seetaan. yow kañ nga commencé kañ nga toog. père lii mooy ñaari birig. waaye xoolal booy bu ma fontoo. booy lii naa fi roj ana li fi roj. booy yow waaye sama birig yi nga toj nii pour lan la. père birig yi dafa manqué ndox. non déglul bu fekkee da ngay lekk birig nga wax ma ko ah. booy birig yi dafa cher de benn 250 lañ koy jëndee. père foo mës a gis nit buy lekk birig. loolu sama yoon newu ci. sama yoon newu ci ak sa kanam gu wasaaroo gii. birig dafa cher. père nee naa la fii maçon yi ko tàpp ñoo ko arrosé wul. booy lan moo manqué ndox. booy lii li mu naan boo ko naanee saw. lii li mu naan boo ko naanee saw laa wax nga naan ma birig yi dafa manqué ndox. waaye bu ma fontoo waay tout ça mer. père fii ñetti birig moo fi toj. bu fi def ay problème yooyu ñetti birig rek la. taman booy li ma gën a jaaxal yow nooy nga nooy goo xam ana góor ak def nii. ana góor ak yow ba nga nee bay liggéey maçon nga waroon dindi lii di def nii ah nekkal góor yàlla nga taxaw normal nga ne ah góor du nooy waay booy nag yow taxoo defoo dara. gisoo ma nii xanaa waay fait c'est waay noo taxee nga. père nag da ngaa metti de. danaa metti kay. ah metti trop. yow yow maçon nga yow maçon nga dëggantaan. père man du ma maçon man étudiant laa. non dëjë étudiant yi may leen ma jàmm étudiant yi may leen ma jàmm ngir yàlla yonent bi étudiant nga big nga xam ak kay doppil big nga xam calcaire gomme yow yamal ci loolu étudiant nga lu la tee yam sab njàng lan moo lu la dugg ci birig booy. père bu école tëjee bu ma liggéeyul bu école ubbee du ma am lu ma lekk du ma am lu ma naan. wala ngay dem manœuvre. université daa metti. booy amuloo jàngee kon mu nga dugg ci sàcc yi. père fële pour nga xëy ndékki da ngay jën ticket pour nga añ da ngay jën ticket pour nga ree da ngay jën ticket. waxoo dëgg waay waxoo dëgg ba. non bilaay loolu moo am université père. waaye université am na lekk waay booy am na lekk waay. te boo amul logement ci biir campus bi da ngay luyee nekk boo fayul dañ lay génne. booy tëjal birig yi waay non wala état waru ko sara waay booy tëjal birig yi waay booy kon booy yéen di jàng booy te du leen fay booy doo leen lekk booy doo leen lekk wax lekk. waaye père état daal ñu ngi def lu ñu mën. non mu ngi tardé mu ngi tardé. booy mosoo laal tegoon mosoo xiif yooyu dere yooyu booy étudiant yi sonn nañ waay. mais boo yorul loo lekk boo yorul xaalis. booy loolu day miti waay booy la booy loolu day miti waay booy. tëjal yéen birig yi booy ba amul ay caw amul booy tegal nii dañuy dem grève booy tegal nii booy dañ leen jox seen ak yelleef booy étudiant yi maa leen fii nekkal daa leen geral daa leen jox seen cër booy doxal booy xoolal garaawul booy doxal la ñu def booy doxal xoolal am fi laa koy commencé garaaw doxal garaaw yàlla xaaral ma xool mbott yi sax comme fii rek fi mu tere dox. Vito. ah. am sama yaay. nee naa voyage ba léegi gisoo. sama yaay bu dee voyage moom yàgg di ñëw.
allo waaw Fall naka mu yaa ngi cool lépp ceeri looy teg nii non Fall waroo fi woon teew baay waroo fi woon teew non booy non yaa ngi ñëw looy teg nii baay waa ceg ma foofu maa ngi ñëw ceg ma foofu maa ngi ñëw léegi waaw ok maa ngi teew waaye dugg naa rek baay dugg naa ni ruba booy instant bi daw naa ko fay xaalisam rek benn yoon quoi pare si mais xam naa ni may def damay seey kii du ma gis fenn seey laay def kii du ma gis ma toon day balla sax yow. Fall xoolal xaaral ma expliqué la dama doon dem shop bi vite fait rek xam nga am ñoo coché ñëwaat pour ñu tase quoi. da ngay tëj nday salaame yow da ma mën a yow gaynde dama bëgg a tëgg wëndeel si town bi man maa la njëkk a nday xew si town bi. Fall xoolal bul dawal loolu sérieux noonu la demee dafa am lu ma doon jënd rek vite fait léegi ñu mbëkkante nag Fall xoolal comprendre moom. te damay taxasal nday fii yëpp. Fall. waaw man étudiant du lekk nday sama moni. waxal naa ko booy. naa la tegal nday lu tar si biir fii nii bërëb biir nii tey. ma toon njombe sax mënoo përee kanam përee ginnaaw wala ma lay laaj doo ma ko jox. waxal naa ko fii sama secteur la wala jàpp si rek fii boo waxee bu baax gars yi dañ may dégg te du ma n'importe qui fii jàpp si rek bu ma tâchal jàpp si wala xoolal da nga comprendre le mais doo bi temps yëpp maa la ko bëggoon jox mais dafa am sama benn copain bu amul woon lu mu inscrire ma dóor ko nag. andi ndayu kool bi andi ngañ bi fii. da ngay tox maa ngi dem maa ngi ñëwaat gis nga su ma la fekkee fii nii te récupéré woo ma ni bi mbir dina xew. maa ngi soog a nekk coono kii di lekk rek la ma deful xam fan laa mën a demee xaalis de mais kii moom lii moom dinaa ko jox sinon du baax.